mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. les internautes yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen nag jàmm ci xibaar ka grave nag vraiment instant bi nag grave na ki nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye nag instant bi mu ngi réanimation ki nga xam moo di Ousmane Sonko nag moo ngi urgence moo ak Pape Alé Niang mu mel ne nag seen wérgu yaram daal instant bi moo ngi jéggi dayoo daal ginnaaw daal ban doon amal li nga xam moo di grève de la faim ak ki nga xam moom moo di nag Hannibal Djim ñoom ñëpp nag instant yu Hannibal Djim Pape Alé Niang ak Ousmane Sonko dañuy urgence Cheikh Bara Ndiaye mu wér gu yaram moo gën a jéggi dayoo ndax moo ngi réanimation ba tax na nag instant bi daal vraiment daal patriote na ngeen ko xamee noonu daal l'heure est grave lii patriote yi di wax Ousmane Sonko nag xanaa nag wóoru leen kaa bàyyi nit wóoru leen kaa wor ginnaaw xeex bi. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis